président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Diakhar Faye. yàlla na ko yàlla gën a doolee fay. te aar ko te sàmm ko. man nag saf na ma lool ndax li tax mu saf ma lool mooy tur wi. daa nosu. départ tur wi. mbégte la muy Bassirou. muy Bassirou nga xam ne mbégte la. waaw. ba noppit mu mel ni lu jël ci turu yaay ja te loolu dañuy wax ne ku sun borom ba sun borom nar a dimbali yenn tur yi dëgg-dëgg ñaare. tur yooyu dañuy mel ni askanowaat ci seen yaay. nga am ñu lay wooyee lenn ci turu yaay dafa am solo. mooy jaaxal ji waaw kay jaaxal ji loolu puissance la sëñ bi. puissance la. ñaare doo gis koo xam dañ koy tudd aw turam da ca yokk turu yaayam rek. mun noonam yembar doo ko gis. déedéet doo ko gis. lu ñuy liggéey ñaare boo xoolee moom moo cay man te moo cay gën a géey te ku ñàkk caaxaan lay doon moo doon Bassirou Diomaye Faye ku ñàkk caaxaan la. ni mu def nii ci ensemble tas ko ak ma ciy ànd sax. waaw ndax dama ànd ci mooy mbir boo fekkoon ab càkkar xam nga xam ab càkkar. càkkar waaw. xam nga ab càkkar buy senn. boo bañetee mu senn. da nga koy xeddi. da nga koy xeddi. soo ko xeddee nga rabataat ñax moom Diomaye xam na li may wax dëgg ndax li may wax dina ko xam waaw. waaw parce ñi que dëgg daal bi xam nañ loolu. waaw. maam da ngay xeddi càqaar yi ba mu set. nga fëggaat lënd yi ba mu fëgg lënd yi dañ ak poussière ba. nga remplir ci ay bant yu dëgër. wala sax nga defaat ci ay bant yu bees yu dëgër. rabat am ñax dem yetti am ñax ñëw rabat ko. boo neppee xaddaat ko dootu senn. te ginnaaw yaa ko rabat ci sa loxo nag. maanaam da nga xam ne nga fay teg ba dutu yàqooti. du yàqu. ensemble daa pëcc xoo lool. ndax ña fa nekkoon bu njëkk. ña fa nekkoon ba léegi bu ñu fa continuer di fa nekk dafa mel ne lañ fa doon jëlee dafa jógee. soo bëggee garab gi bëgg koo jëlee sa biir kër. da nga koy dëjjati. moo ay xobam ak ranam répp ñu génn. nga saxalaat fa geneen garab gi nga bëgg. damaa jàpp nag moom bu fa dajjite ak ay nixma dana fa saxal manko. waaw moo tax sama xel dal ci. waaw moo tax sama xel dal ci lool kon daal yow daal li ànd nga ci dissoudre bi nga xam def na ko assemblée. waaye tamit am nga ci yaakaar ju dëgër daal. waaw am naa ci yaakaar. ne liñ fiy tegaat dana gën li fi nekkoon. ah waaw li tax ma am ci yaakaar mooy gis nga soo dajjitee garab gii nga gis ne garab gi daa yeeraax lii daa yeeraax fii day meññ fii di meññ fii dee. fii doomi di xaay fii doomi bala moo ñor wadd nga ne ko dëjjët ngay xam na garab gi askan wi soxlatu leen soo ko fa jëlee la nga fay tegaat faaw mu baax la nga fay tegaat faaw mu méngoog ak li askan wi soxla la nga fay tegaat faaw mu doon loo xam ne bu ko askan yi xoolee teg ci seen bët faaw mu doon loo xam ne bu ko askan yi gisee dinañ xam ne kat kii garab gi mu fi jëlee ak garab gi mu fi dugalaat dañ naan kii da maanaam lañ olof di wax moom mooy yeex naa am. léegi nag tey premier ministre am di Ousmane Sonko. seen ànd bi ñoom ñaar. tey ñu bëri dañoo wax ne Ousmane Sonko dafa war a bàyyi Bassirou Diomaye mu doxal parce que moom lañu fal loolu en tant que yow lan moo ciy sax la. loolu ñu ngi wax ni dañuy waxu naa féq rek. Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye. mooy Sonko mooy Diomaye. mooy Diomaye waaw loolu de lañ jaayoon Sénégalais yi. mburoog soow la. mburoog soow nag soo bëggee mu neex doo ko teqale. mburoog soow boo ko bëggee mu neex doo ko teqale mënta ne. beneen ba tege mooy Sonko teewul Diomaye liggéey. Diomaye mooy liggéeyloo Sonko ndax moo nekk président. waaye Diomaye itam day diglu Sonko. ndax ginnaaw yàlla bu fa tegoo rek. ab joxoñam la. ab joxoñam la. fi mu toll nii Diomaye joxoñu Sonko la. waaw waaw. Ousmane Sonko joxoñ bi mu joxoñ Bassirou Diomaye Faye. joxoñ boobu moo tax gaa yi yëpp daal di koy joxoñ. maanaam mu mel ne daal tey président Bassirou Diomaye. moom moo joxoñoon Sonko. ne moom la. ah. wëlbati ko waat Sonko mujj wëlbati waat joxañaat. Diomaye ne ko yow ne ko moom tamit dëgg sax loolu la. léegi nag man damaa jàpp ne ñaar ñoo xam ne dañuy ànd te ba ñuy ànd lenn rek benn objectif rek
ginnaaw yàlla moo tax ànd boobu am. mooy kii daa xam ne Diomaye daa xam ne Sonko mii ci dëgg la nekk. ku nangoo yërëm askanam la. ku nangoo dimbali askan la ci génn leen ci ak ndóol ak ñàkk ak coona. ak itam maanaam li ñuy wax golo bay baba ndunde. Ousmane itam xool ne Basiiru mii moom it li may dund. ci ak dëggu. te ak teewa ci yoon loolu moo nekk ci moom te Basiiru sax ku ko xool xam ne wax dëgg yàlla